càmmoñ ba saxifatan aw kayit sawda aw aji ñuul fa yaqul tamit wax la ñal ku ne ko unzur xoolal fa inda dalika fa loolee yasilu dana sottiku xaraquhoo ñaqam wa aw ñaqam tuma yanzur topp dana xool yaminan ci ndeyjoor wa shimal ak ci càmmoñ xawfan ngir ragal min qiraati saxifati ci jàng kayit woowee tuma yan sarifaani topp danañu wëlbatiku daal di dem ñoom ñaar tuma yadduxul topp dana tàbbi nag xale yi ci moom malakul mawti malaakam deema nee na yenti malaaka yi mu la waxoon bu ñëwee ba kenn ku nekk nuyu ko wax ko la nga koy wax yaari malaaka yi nga xam ne ñoo féete woon bind ay jëfam ñooy daal di ñëw kenn ko féete ko ndeyjoor kenn ki féete ko càmmooñ ak ñi nga xam ne moo féete ndeyjoor mooy ko doon bind jëf yu baax ya da koy wax ne ko man day maa féete woon bind say jëf yu baax dal koy wan nag kayit wu weex tàll su ko defee bu ko waa ji gisee day bëgg lool ndax jëf yu baax yi ci nekk su ko defee nag malaaka ma nga xam ne moom moo féete càmmoñ ne ko man kat maa doon bind say jëf yi ñaawteef xoolal daal koy wan nag kayit wu ñàng wu ñuul kukk mu naqaree xool su boobaa nag moom waa ji ci boppam day rus tàmbalee sottiku aw ñaqam tàmbalee sotti aw ñaq su boobaa sax dana xool ci ndeyjoor xool ci càmmoñ xool fee ndax bañ a jàng rek lu bon loolee mu defan dañ bind ko ci kayit wa bu ko defee ñaari malaaka yooyu nag buñ génnee dem nag malaakam day mi daal di dikk nag waxiile waxees na ne inna malakal mawti naka malaakam deema ida ata ndéem dikkal na al marida aja tawat ja li nafsi ruux ngir nocc ruuga yakun day nekk xan yaminihi walis ndeyjooram malaikatul rahmati malaika yërmande waxan yasaarihi nekk ci càmmooñam malaikatul xazaabi malaika yi mbugal fa minhum bokk na ci ñoom ñi ñuy faat nag maanaam doomi aadama yi faatu man koo xam ne yujj zabu def na xëcc minhu ci moom arruuxu ruuga jazban ak xëcc wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yoonu saamu def na ko nocci minhu ci moom nazahan ak nocci yujj zabu mën nga koo firee bif muy xëcc wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yun chatu def na reccarti minhu ci moom def na reccarti ruuga minhu ci moom nashtan ak reccarti fa isa balaxa ndéem jot na arruuxu ruuga alxulqooma boliga kaxina isin ci waxtoobee yaquduhoo dana ko jël malakul mawti malaakam deemi wa in kaana ndéem nekk na min ahli sahaadati di bokk ci ñooñ texe noodiyee kon wooyeef ko ilaa kon jépptaaneef ko ila malaikati rahmati jëm ci malaika yërmande wa in kaana ndéem nekk na min ahli shaqaawati di bokk ci ñooñ texee di noodiye kon wooyeef ko maanaam kon jépptaaneef ko ila malaikatil xasaabi jëm ci malaika yu mbugal fa yaxusu tey jàpp al malaikatu malaika ya arruuxa ruuga fa yaaru joona te ñu yéeg bihi ak moom ila hadrati rabbil aalamiina jëm ci payub borom mbindeef yi ñu ne malaakam dee bi bu ñëwee ngir nocc ruuxu ki nga xam ne mooy bëgg a faatu wax ne ni su boobaa moom dana am yeneen malaaka yoo xam ne yu yërmande lañu yu koy féete ci ndeyjoor am yeneen malaaka yoo xam ne malaayika yi bugal lañ yu ko féete ci càmmoñ su ko defee itam ñoom ñi ñuy nocc seen ruu wute nañ ci tawfiixu bi yàlla am na ci ñoo xam ne bu ñu nocc ruu gi dañu koy dif am ñoo xam ne dañu koy nocci am yoo xam ne mel ne yeew bu ñu yeewoon dañuy wax raccital nga xam ne booy dindi ga day yomb lool noonu la ñu wutee ñoom jaam ñi coobare yàlla su ruu gi ñëwee nag ba agsi ci bëli gi malaakam dee bi ci boppam nag daal di fab ruu gi su ko fabee nag bu fekkee ni moom ci ñu bokk ci ñi war a taxele moom jaam boobee malaaka yooyu toogoon ci ndeyjoor tey malaayka yërmande ñooy daal di fab ruu gi bu fekkee ne nag daa bokk ci ñi war a texee di moom jaam ba kon malaaka yoo féete woon ci càmmoñ tey malaaka yi ñàkk a texe tey malaaka yi texee di malaaka yi mbugal ñoom la ñuy woo ñooy daal di fab ruu gi su ko defee nag bu dee malaayka yërmande yi dañuy daal di yëkkati ruu gi yóbbu ko jëme ko ci payu borom bi bu ko defee nag wa in kaana dem nekk na min ahli sahaadati di bokk ci ñooñ texe yaqul day wax allahu yàlla subhanahu wa salal naa ko lépp yoolu ci moom ne irji'uhu delloo leen ko man na it arji'uhu ila baytihi jëm ci këram mu jëm ci néegam xataa yaraa ba mu gis maa la nga xam ne yekkoon dana nekk min jasadi yi ci aw yaramam tuma yaxbitu
topp dana wàccaat al malaayikatu malaayika ya war ruuma te ruuga maaxum ànd naag ñoom fa yadxoonaha dañ koy teg fi wasati daari ci digg kër ga fa yanturu te muy xool man ka nga xam ne yaxsanu dana jàq wa man ak ka nga xam ne laa yaxsanu du jàq xale ci moom waxu te moom kat maytul ab néew la laa yantiqu du mën a tudd bi kalaamin ci jenn wax nee na bu malaayka yéegee ruugi jëme ko ci pays borom ba su borom bu fekkee ne jaam booba ci ñu nar a texe la bokk di leen jox ndigal ne leen delloo leen ruugi ba ci këram ndax jëmmi ruugi di jàkkaarloog yaram moom nekkoon ni ñu koy def su ko defee malaayka yi wàccaat andi ruugi teg ko ci digg kër gi bu ko defee ruugi di xàmmee ñi nga xam ne faatu waa ji mett na leen ak ñi nga xam ne amuñ ca wenn métit waaye jëmmi moom ñëw bi ci bopp ne du mën a wax du def dara waaye ruugi moom mi ngi seere lépp li xew ci aw yaramam ak ñi nga xam ne am nañ aw métit ci faatu gi mu faatu moom waa ji ak ñi nga xam ne amuñ ca wenn métit tumma fii ma ba'da haza topp nag ci li nekk ci gannaaw lii ixtalafa la wuute arruwaatu way nett lii xaala wax ba'duhum leen ci ñoom ne yadxulu dana dugg arruhu ruuga dana dugg arruhu ruuga fii jasadi yi ci aw yaramam bu xuwate moom fil xabri nekk na ci bàmmeel ba kama kaan na mu nekke woon rek fi dunya ci àdduna wa yujlasu te dee fi ko dij wa yusalu te dee fi ko laaj wa qaala wax ba'duhum leen ci ñoom ne yakkoon dana nekk as-su'aalu laaj ga li ruuxi ñeel ruuga doonal jasadi ci lu yaram wa qaala wax ba'duhum leen ci ñoom ne yadxul dana tàbbi arruuhu ruuga fii jasadihi ci yaramam wa ila sadrihi ba ci ab danam wa qaala wax aaxaroon na ñeneen ne arruuhu ruuga bayna jasadihi day nekk diggante aw yaramam wa kafanihi ak tàngaayam qaala wax na ko al ashari fi shajaratil yaqini ci shajaratil yaqin mun nag gannaaw bi andee ruugi ci kër ki faatu ba muy jàkkaarloo yaram waat nit ñi niñ def ci moom mi faatu ci mettitlu ak faatoom wala ñàkk caa mettitlu gannaaw loolu nag ci lañu wute ba xam luy xew ci ruugi am nañu wax ne dañuy delloo ruuga ci jëmm ja nam nekkee woon ci moom ci àdduna rek ñu ruugi nekk woon ci yaram ba mu nekkee ci àdduna noonu lañ koy delloo waatee ci yaram ba mu nekkee ci bàmmeel ko defee ñu dij ko nag laaj ko liñ ko war a laaj mooy yaari malaaka yi laaj ko ñenn ñu ne déedéet kenn du delloo ruuga ci yaram wa jëmmi ruugi rek lañuy laaj waaye yaram wi ci boppam kenn du ko laaj ñenn ñu ne dañuy delloo ruuga waaye du àgg ci mel na meloon ci àdduna dañ koy delloo rek ba mu am askattan soo xam ne dana mën a tontu laajte bi rek waaye kenn du ko delloo nag mu mel na meloon amee kàttan amee man na meloon ci àdduna am ñu ne déedéet ruugi day nekk diggante yaram weeg càngaay li waaye sax du delluwaat ci jëmm ji ci boppam yëpp ay wuute la daa mel ne ba ci gën a siiw nag mooy dañ koy delloo ruugi ci kem loo xam ne daal buñ ko waxee dana mën a tontu waaye du tax nag àgg ci kàttan na meloon ca bu muy dund ci àdduna xaala wax na alfaqihu rahimahullah ne man araada ko bëgg añ yan jiwo mu mucc min xadaabil qabri ci mbugalu bàmmeel fa xale war na ko añ yu laasima mu taqoo arbaxat ashyaa ay yéentéef waye jitani ba tamuy moytu arbaxat ashyaa ay yéentéef fa amal arbaxat ndaal yéentee allati ya nga xam ne yu xaafiduha dana sàmmoonteeg ñoom fa xamsu salawaati mooy juróomi julli yi wa sadaqatu ak saraxe wa qiraatul qur'aani ak jàng alquran alxasimi aji màgg wa kasratu tasbih ak barik sabar fa inna hadihi al ashyaa naka yi lay yëf tudiu dañuy leeral alqabra bàmmeel wa amal arbaxat ndaal yéentee allati ya nga xam ne yajtanibuha da leen war a moytu fa hiya ñoom alkasibu mooy fen wal xiyaanatu ak wor wan namimatu ak rambaaj wal bawlu ak saw xalal badani ci aw yaram alfaqihu nee na ku bëgg mucc ci mbugalu bàmmeel am na yent yoo xam ne na nga ci farlu bu baax a baax taqoo leen am na yeneen yent yoo xam ne itam na nga ko moytu bu baax a baax sori leen yent yi nga war a sàmmoonteel te sax ca bu baax a baax ba ci njëkk mooy julli juróom nga fonk leen bu baax ñaareel bi mooy saraxe ñetteel bi mooy bari la jàng alquran ñeenteel ba nag mooy bari la sabal ne yent yi fii moom day tax sa bàmmeel leer nañ te sa xéewal ak jàmm yent yi war a moytu nag bu baax a baax ba ci njëkk mooy fen wax lu bokkut ak la am ñaareel ba mooy wor ñàkk sàmm kóolute ñetteel ba mooy rambaaj
ñeenteel ba nag mooy bu demee ci wana wa na teylu bu baax a baax ba lépp lu war a génn ci saw génn mu raxas ko te moytu saw ma taq ko mu di ko julliwaale mel ne mi ngi julliwaale sobe ndax loolu daa bokk ci waral mbugalu bàmmeel dem ci wanag te doo teylu ba li war a génn nga raxas ko ba mu set wa fil xabari nekk na ci xabaar an na xadamal istibra naka ñàkkal laablu ba benel bawli ci saw yooju bu day waral xazaabal xabari mbugalu bàmmeel mu ne xabaar ba nee na ñàkk laablu ci saw maanaam bu demee ci wana way ñàkk teylu ba li war a génn ci saw génn mu daal di koy raxas ba mu set ñu ne ñàkk def loolu kat day waral mbugalu bàmmeel fawaidu li ay njariñ la fi dikril xiyali ci tudd pexe ya almuxallisati yi aji musale min mawaqifil axirati ci taxawaayi alaxira yéena dogg bi dafa wax ay njariñ yoo xam ne day taxa mucc ci taxawaayi alaxira ak tiis tiis ya fay am wa fi kitaabin nuurayni nekk na ci téerib an nuurayni li tamimi ñeer tamimi maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii muy amal xiilatu naal pexe ma min sakaraatil mawti ci sukuraati dee fa xiraatu suuratil majiidi moo di jàng suuratil majiid mu ne wax na ci kitaabu nuurayni ne li tax a mucc ci tiis ci dee maanaam sukuraati dee mooy di jàng suuratul majiid kon mënees naa jàng xaaf wal quraanul majiid yéen ci mucc ci sukuraati dee buñ ko mënee bari itam loola moo gën wa amal xiilatu ndaal pexe ma fi salaamati ci mucc min xadaabil qabri ci mboolu bàmmeel fa kasratu tasbiixi moo di barik sabaal wal qiraat ak jàng fi wudu ci am jàpp wa sadaqatu ak saraxe wa salaatu ak julli ay limu ci moom asalawaatu julli ak xamsi yi juróom fa haasihi yii tadi danañu leeral alxabra bàmmeel ba wattu sihuhu te ñu koy yaatal maddal basari dayob gis nee na ni ñu fexee ba mucc ci mbugalum bàmmeel nag mooy rek bari la sàbbal yàlla ak di jàng alquran te ànd akum jàpp ak bari la saraxe ak taqoo julli juróom mais yii moom day tax sa bàmmeel leer yàlla yaatal bàmmeel ba ba sa fa bët yam maanaam ba mu àgg ci dayob fa sa bët yam wa man axada ku jàpp min turaabil qabri ci suufus bàmmeel ba maanaam ku ci tibb rek bi yeddi ci ak loxoom wa qaraate mu jàng xale yi ci moom inna ansalnaahu sabaxan juróom yaari yoon wa tarakahu te mu bàyyi ko fil qabri ca bàmmeel ba lam yu xadab kon deful mbugal saaxibul qabri borom bàmmeel ba nee na boo tibbee ci suufus bàmmeel ba ak sa loxo maanaam boo jëlee sa loxo tibb ci suufus bàmmeel ba jàng ci juróom yaari inna ansalnaahu dal ko ca tegaat maanaam bàyyiwaat ko ca mooy tegaat ca suuf sax su boobaa borom bàmmeel boobee kenn du ko mbugal wallaati ya nga xam ne nag min sababi xazaabil qabri bokk na ci sababas mbugalum bàmmeel xadamul istibraa yi mooy ñàkk laablu minal bawli ci saw wal kazibu ak fen wal xiyaanatu ak wor wan namimatu ak rambaaj fa man taraka ku bàyyi daalika loolee fa inna qabrahu naka bàmmeelam yakun dana nekk rawdatan di ab dur min riyaadil jannati ci duri ajana wa takunu tey nekk ak dammatu tàppuk bàmmeel ba ka dammatil ummi di mel ni tàppuk ndey rek li wala di xaa ñeel doomam ñeen yi nga xam ne mooy tax a mucc ci mbugalum bàmmeel mooy fexe ba di laablu bu baax boo demee ca wana wa fexe ba teylu ba li war a génn nga raxas ko bu mu set rawante na saw ma door a jóg ndax nga bañ julliwaale sobe loolu benn la ca ak moytu itam fen ak moytu itam wor moytu itam rambaaj nee na ku bàyyi yooyu yëpp moom bàmmeelam day daal nekk ku bàyyi yooyu yëpp ab bàmmeelam day mel ni ab dër ci dëri àjjana tàpp gi wax ne suuf dana ko tàpp borom bàmmeel bi itam suuf si da koy tàpp ndànk ñi nga xam ne moom la ndey di tàppe doom ja wa amal xiilatu daal pexe ma fi jawaabil malakayni ci tontal yaari malaaka ya
fa qiraatu suuratil mulki moo di jàng saaru mulki nee na boo bëggee mucc ci laajum ñaari malaaka yooyu kon del jàng suuratul mulki guddi gu ne kon nga jàng ko ba tey am na xasida bu Sëriñ Tuubaa def tënkee ko minal lawhil mahfuudi waaw ba tey nee na moom it des na ko jàng ngir mucc ci laajum ñaari malaaka yooyu le ba tey nee na ku mokkal jaawurtu kenn du la laaj ci bàmmeel ba tey wax ne ni kuñ ko suulaaleel ba tey kenn du la laaj ci bàmmeel wal xiilatu pexe ma fi najaati ci mucc minal xaraqi ci ñaq wa yawmal qiyaamati ci bis penc al juloosu mooy toog xindal xulamaa ay fa way xam ña wa xidmatuhum ak seenug liggéeyal wa mahabbatuhum ak seenug sopp wa imaaratul masaajidi ak dundal jàkka ya wa xafrul abaari ak gasteen ya mu ne li nga xam ne moom la ñuy def nag bu mucc ci ñaq bu metti woowee nga xam ne moom la doomi aadama yi ñaq bu bis pencee mooy di toogandoog boroom xam-xam yi di leen liggéeyal ngir yàlla sopp leen itam ngir yàlla ak itam di taxaw jàkka yi di ko defar ak toppatoo ka dundal ci jaamu yàlla ak gasteen yi ngir jullit ñi jariñu ci yooyu yëpp neen dana tax bis pencee ñaq bu metti woowee ca tàngaay ba nga mucc ca qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna rajula naka waaja la yaraqu dana ñaq ila shahmati udunihi ba ci nooyu ab noppam xiila waxees ne fa man najaatu analuy mucc ga xaala mu ne ujjitoo na ngeen sukk xalaa rukabikum ci seeni bëti woom bayna yadayil xolamaa yi ci diggante yaari loxo yi way xam ñi mu ne yonante bi nee na woon bu bis pencee da nga gis ku ñaq ba nga xam ne ñaq yi day ñëw ba agsi ci nooyu noppam xam ne kon xam nga ne nopp yi moo féete kaw gémmiñ gi kon ñaq yi dana ko ngalaab ba du mën a waxati ndax maanaam ñaq yi day bari kon ba ngalaab ko moom nit ki ba du mën a waxati ndax ñaq yi ñëw na ba ci nooyu nopp yi ñu ne ko waaw ni ñu def nag bu mucc ci loolu mu ne xanaa di sukk ak seeni bëti woom ci kanam borom xam-xam yi di leen ormaal ngir yàlla ak déglu la ñuy wax di ci jëriñu ngir yàlla loolu moo cee tax a mucc wa qaala wax na it ne man nazarat ku xool min an-nisaa yi ci jigéen ñi ilaa wajhi zawjiha jëm ci kanam ak jëkkëram ja mahabbatan ngir sopp la xoo ñeel ko lam taaraq du ñaq yow ma idin ci bis boobee ba tey nee na jigéen ñi ko xam ne xool nga sa kanam ak jëkkër xoolub cofeel rek ngir yàlla waaw su boobaa nee na ñaq woowee da nga ci mucc boo ëllëgee buñ dee ñaq yow doo bokk ci ñi ci ñaq doo bokk ca ñay ñaq war rajulu waaja yow ma idin ci bis boobee fii zilli sadaqatihi nekk na ci keroog saraxeem ga nee na saraxe mat naa fonk ndax bu boobaa kenn ku ne la nga daan saraxe moom la ñuy soppi ker mu di la keral wa man kasaaku sàng xuryaanan aji rafle ku siye kon sàngeef ko yow ma idin ci bis boobee diibaajan sooy wa man atxama ku leel jaaixan aji xiif utxima kon leeleef ko kon leexaleef ko min simaaril jannati ci meññeti ajana wa man saqaa ku nandal xat shaana aji mar suqiye kon nandaleef ko yow ma idin ci bis boobee min arraxiixil maxtoomi ci arraxiixil maxtoom wa min alxawdi ak ci mbalkam yonante ba wa man lam yejit koo xam ne amul dara ci yooyu fa inna salaata naka julli ga tuddi si ixoo dana ko doy xan kulli zalika walis lépp loolee nee na ku fekk ku rafle nga sàng ko léegi yàlla dalay faye sàng la ca balaa ni sooy àjjana ya ku fekk ku xiif nga leel ko ngir yàlla léegi yàlla dalay faye jox la ca meññeti àjjana ya nga lekk ndax kookee nga fekk mu xiif te nga leel ko nee na ku fekk ku mar nga nàndal ko bu ëllëgee yàlla màndal la ci bëtu àjjana ba ñu tudde arraxiixul maxtoom nàndal la itam ci déegub yonante bi dañu wooye alkawsar nee na koo xam ne amoo ci dara ni ki amoo loo sàngee ko rafle amoo loo jox ku xiif mu lekk ba amoo loo jox ku mar mu naan ko it nee na julli rek boo ko defee julli ga wecc yooyu yëpp ñu defal la tuyaaba defal la lañ daan defal ña def loolee ndax yow amoo loo joxe wa man xara ku jàng suurata takwir lam tafdaxu du ko gàcceel saxifatuhu kayitu jëfam wa man xara ku jàng suuratal inshixaaqi saarul inshixaaq lam yu'ta kon deefu ko jox saxifatahu kayitam wa
min wara zahrihi fa féete gannaawam wa man xaafa ku ragal minallahi ci yàlla lam yu uta def ko jox saxifatahu kayitam wa bi shimaalihi ci càmmoñam wa man xaraa ku jàng suratal xaarixati saaru xaarixa faqala kon diisal allahu yàlla mawaasinahu ay balaas yiwam balaas yi ay baax baaxam wa man xaraa ku jàng suratal xaashiyati saaru alxaashiya yassara kon yombal allahu yàlla xale yi ci moom alxisaaba xisaab ja nee na ku jàng ida shamsu kuwirat su borom musal la ci gis ci saw kayit bu bis pencee lu lay rusloo maanaam daal ku jàng suratu takwir bu ëllëgee sa kayitu jëf doo ca gis lu lay rusloo ba tey nee na ku jàng suratul inshiqaq kon kenn la jox saw kayit ci gannaaw li gannaaw te loola mooy mandargam texee di maanaam daal kon ku jàng saarul inshiqaq dañ lay joxe sa kayitu jëf ci ndeyjoor te bañ la ko joxe càmmoñ bañ la ko joxe ci fa féete gannaaw li gannaaw nee na ko ragal yàlla dëgg-dëgg kenn koy joxe téere jëfam ci ak càmmoñam dañ ko koy joxe kay ci ndeyjooram nee na ku jàng suratul qaariha al qaarihatu mal qaariha suñu borom dana ko diisalal balaas yi ay baax baaxam ba mu wat balaas yi ay safaanam muy ay ñaawteefam ba tey nee na ku jàng suratul xaashiya hal ataaka hadisul xaashiya dana yàlla yombalal ko xisaabam bu ëllëgee wal xiilatu taxima fil jawaasi ci jéggi xala siraati ci siraat takkoon dana nekk bi xusni zanni ci rafet njort billahi ci yàlla taxalaa kawe na wa an yuksira ak muy baril asalaata julli xala rasulillahi ci yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa an yakkoon ak bu nekkee julusuhoo toogam nga mustaqbilal qiblati di aj jublu xibla illaa fil xalaa inda rek nekkee ci wanag wa an yaqoola ak muy wax ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah ilahan mbir mu muy ab buur waaxidan bu di benn ilahan mbir mu muy ku ñuy jaamu waaxidan ku di kenn wa rabban tey ab buur shaahidan bi aji seere ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah ilahan waaxidan wa rabban shaahidan wa nahnu lahu muslimuna arbaa marratin yenti yoon xalfal faraidi ci gannaaw julli farata yi fa man faxala ku def daalika loolee jaxala kon def allahu yàlla lahoo ñeel ko assiraat siraat arbaxata adruhin mu gàtte ne ñeenti xasab neen li ngay def ba boo di jéggi siraat jéggi nga yomb lool mooy da ngay rafet njort ci yàlla ndax su borom moom loo jot ci moom rek kala lay fekk ngay bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngay fexe ba booy toog jublu xibla lu may nag nga nekk ci wanag boo nekkee ci wanag di faj aajo yi wanag moom na nga moytoo jublu xibla mbaa nga wan ko gannaaw boobu loolu nag muy di faj aajo ba noppi maanaam di jëf-jëfi wanag ba noppi jëm sow wala wan ko gannaaw bu fekkee day ci àll ba ci béréb boo xam ne ak mbéenéer la kon moom doo ko sañ bu dee ci kër gi nag moom sañ nga ko waaye nag boo mënee moytu xibla bañ koo wan gannaaw bañ koo wan kanam ngir jublu ko ormal ngir jublu ormal xibla ba tey loolu lu baax a baax la de bu dee ci kër gi sax moom boo jublu woon xibla itam du tax araam waaye na nga ormal xibla ba bañ caa jëm moo gën ak itam nee na nga boole ca di wax gannaaw boo sëlmale julli farata ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun nee na lii ku ko def suñu borom dana yombalal jéggi siraat sa jéggi gaaw gaaw bu mel ne jéggi ñeenti xasab dong ni muy gaawee noonu lay gaawee wal xiilatu pexe ma fi salaamati ci mucc min toolil xiyaamati ci yàggaayu taxawaayu bis penc ay yekkoonu mooy mu nekk mu'minan di aji gëm musliman tey ab julit muhtasiban tey aji sàkku tuyaaba taa'iban tey aji tuub su ko defee fa innahu kon naka moom yàggaayu taxawaay boobee yàkkuunu dana nekk alayhi ci moom kasaahatin di toll ne wenn waxtu nee na taxawaay bu yàgg boobee ci bis penc boo ci bëggee mucc da ngay fexe ba doon dëgg-dëgg julit boo doonee dëgg-dëgg julit matale ak julit képp sa kàttan kon su boobaa su borom day weefal ci yow taxawaay ba mu toll ne wenn waxtu dong day mel ni sax julli farata maanaam julli genn julli farata moo fi gën a yàgg ci yow wal xiilatu pexe ma fil xatashi ca marwa
yawmal qiyaamati ca bis penc kasratu salaati mooy barik julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw nee na maru metti woowee nga xam ne mooy am ci bis penc boo ci bëggee mucc ngay bari la julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal xiilatu pexe ma fil xalaasi ci mucc min annaari ci sawara luzumul faraidi mooy taqoo farata ya wajtinaabul mahaarimi ak teet yu araam ya wal bukaaw ak jooy min xashyatillahi ci ragal yàlla wa sadaqatu ak sadaxe qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ittaqoo na ngeen wattandiku annaara sawara walaw bi shiqqi tamratin doonte ci xaritu tàndarma la fa an yaqoola ak muy wax indal insiraafi fa walbatiku ga maanaam fa noppi ga mina subhi julik suba wal maghribi ak julik timis ne allahumma yow buur bi ajirnaa yàlla na nga nu musal mina naari ci sawara sabaxan juróom-yaari yoon nee na ni ngay def nag ba mucc ci sawara mooy taqoo lépp luy farata nga fexe ba di ko matal lépp lu yàlla araamal nga di ko sori foo toll di bari la jooy ngir ragal yàlla di bari la saraxe itam ngir yàlla ndax yonente bi nee na woon da ngeen di saraxe lu mu néew néew doonte xaritu tàndarma la ndax mooy too ko sawara ndax yàlla musal leen ci sawara kon saraxe bul ca xeeb dara looy joxe rek lu mu tuut tuut bul ko xeeb joxe ko ngir yàlla saraxe ko ndax nga mucc ci sawara ak itam bokk na ci li tax a mucc ci sawara boo sëlmalee timis ak boo sëlmalee julik suba ñooye moom nga wax allahumma ajirna minan naari juróom-yaari yoon suñu boroom yàlla na nga nu musal ci sawara wax ko juróom-yaari yoon gannaaw boo sëlmalee julik suba ak gannaaw boo sëlmalee julik timis wa qaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man qaala ku wax laa ilaha illa allahu allahu akbar laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah laa ilaha illa allahu lahu almulku wa lahu alhamd laa ilaha illa allahu la hawla wala quwwata illa billahi ku ko wax fii maradihi ca tawatam ja suma maata topp mu faatu fii ci moom lam taqxamhu du ko mos mooy du ko lekk annaaru sawara ne yonente bi nee na la tàmbalee ci laa ilaha illa allahu ji ba ci laa hawla wala quwwata koo xam ne ngaa tawat fexe ba jàng ñaan googu fexe ba wax ko benn yoon nee na soo faatoo ci tawat joojee sawara du la lekk mooy sawara du la laal wa man qaala ku wax laa ilaha illa allahu sabaxiina juróom-ñaar fukk alfa marratin ci junni yoon kaanat kon mu nekk fidaa anti ak njot la woon ñeel ko minan naari ci sawara soo wax ne laa ilaha illa allahu boo ko waxee juróom-ñaar fukki junni yoon kon mooy doon sa njot ci sawara kon mën nga koo defal sa bopp laa ilaha illa allah juróom-ñaar fukki junni ay yoon juróom-ñaar fukki junni ci ay yoon ndax julli koo def muy sa njot ci sawara wa man najaa ku mucc minan naari ci sawara daxal mu dugg aljannata àjjana illa an yakuna ndare bu dafa nekk min ahlil araaf di bokk ci waa l'araaf kaman ni ki nga xam ne amana gëm na billahi ci yàlla min awlaadi zina ci doomi njaaloo waaw min awlaadi zina ci doomi njaaloo dafa wax ne ndegam ku wax laa ilaha illallah juróom-ñaar fukki ci yoon mooy doon sa njot ci sawara mooy da nga mucc ci sawara da nga mucc ci sawara mu ne nag ku mucc ci sawara moom dem àjjana lu may nag fekk mu bokkoon ci waa l'araaf dañuy wax naa ab làkk la bu dox ci diggante àjjana ak sawara bokk na ci ñi ciy dem nag koo xam ne gëm na yàlla waaye dafa doon doomi njaaloo ak ñeneen ak ñeneen boo boole ca waman ak ka nga xam ne xasa xare na bi xëyri ibni abawayhi ci lu dul ndigalal ñaari waajuram waman ak ka nga xam ne xalima xam na wala mu yaamal te jëfewut te xilmi yi ci xam-xamam ba yene bokk na ci ñi dem ci laxaraaf nag ki njëkk a wax mooy ku gëm yàlla waaye daa fekk muy doomi njaaloo ak koo xam daa dem ci xarab lislaam ba ci amu ci ndigalul ñaari waajuram te fekk na mu waral leen tàggu balaa dem ak koo xam ba noppi jëfewul la mu xam ngir yàlla wa qaala wax na yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne wa man qaraa ku jàng qul huwa allahu ahad fii maradihi ci tawatam ja allasi ja nga xam ne yamootu dana faatu fii ci moom lam yuftan def ko fitnaal fii qabrihi ci bàmmeelam wa amina te mu wóolu min daxtatihi ci najug bàmmeel ba wa taxmiluhu te dana ko yenu almalaikatu malaaka ya bi akuffiha wa taxmiluhu te dana ko yenu almalaikatu malaika ya bi akuffiha ci seeni teng
yawmal qiyaamati ci bis penc xataa tujji sawo ba danañu ko jéggil xala siraati ci kaw siraat ilal jannati mu jëm àjjana. mu ne yonante bi nee na ku tawat ba noppi daal di jàng xul huwallahu ahad kon boo faatoo ci tawat joojee doo am benn fitna ci sa bàmmeel te naj googu bàmmeel bi naj borom bàmmeel bi itam da nga ca mucc te itam bu bis pencee malaaka yi ñoo la yenu ci seeni tëng ba jéggil la siraat nga daal di wéy àjjana. wa amma man daal ka nga xam ne araada na mën a ay am na mu wóolu min salabil imaani ci rekki gëm min salabil imaani ci rekki gëm ay li mu ci namm nasihi ak nangoom ak nocceem nangu mooy nocci indal mawti fa faatu ga fal yusalli na julli rak'atay ni ñaari rakk baynal maghribi diggante timis wal hishaay ak gee wa yaqra te na jàng fii kulli rak'atin ci bépp rakk fatihatul kitaabi fatihay téere bi maratan wenn yoon wa inna ansalnaahu ak inna ansalnaahu maratan wenn yoon wa ixlaas ak ixlaas sabaxa marratin juróom-ñaari yoon wal muhawwidatayni ak ñaari xul ahonsi yi maratan benn yoon duma ida sallama topp ndéem salmal na yaquulu dana wax talaata marrat ñetti yoon ni allahumma yow buur bi inni naka man astawdi'uka danaa la dénk diini sama diine fahfadhu yàlla na nga ko wattu xale ci man fi xayaati ci sama dund wa inda wafaati ak fa sama faatu wa baxda mamaati ak gannaaw sama faatu. mu ne ku bëgg yàlla musal la ci rekki gëm maanaam dem bay faatu far ñàkk sa gëm ku ci bëgg a mucc na julli ñaari rakka diggante timis ak gee rakka bu ne mu jàng ci faatiha benn yoon inna ansalnaahu benn yoon lixlaas bi qul huwallahu ahad nag juróom-ñaari yoon moom falaq ak naas lu ci nekk benn yoon bu salmalee nag mu wax ñaan gi yetti yoon mooy allahumma inni astawdi'uka diini fahfadhu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati mooy suñu borom maa ngi lay dénk sama diine sama gëm sama diine yàlla na nga ma ko sàmmal ci sama dund yàlla na nga ma ko sàmmal ci sama dund ak jamono ya may faatu ak gannaaw bu ma faatoo. wa aktaru ma gën jaabar yi la nga xam ne yun saxu def na noccee bi ci moom al imaanu gëm ga minal xabdi ci jàmba arbaxatu asiya ay yent yëf la tarku shukri bàyyee sant xalal islaami ci lislaam wa tarkul xawfi ak bàyyee ragal xala dahabil islaami ci demug lislaam ja wa zulmu ahlil islaami ak tooñ ñooñ lislaam wa zulmu ahlil islaami ak tooñ ñooñ lislaam wa xuquuqul walidayni ak dog ñaari waajur. li ëpp ci li tax nit ki ñàkk ak gëmam bu demee bay faatu te loolu mooy rekki gëm nee na yent yëf la ba ci njëkk mooy bañ a sant yàlla ci xéewale gëm la xéewale lislaam ñaareel ba mooy bañ a ragal ñàkk sa lislaam jooju maanaam daal naagu rek rafet njort ci ne moom jeex na bi nga xasi am lislaam doo ko ñàkkati mukk déedéet da ngay tiit ci ñàkk ko di ñaan ak bari say jaamu yàlla ndax yàlla saxalal la ko waaye boo amut ragal ci da nga ko ñàkk am déet am doo ko ñàkk rek jàpp ne doo ko ñàkk rek loolu mën naa tax nga ñàkk ko. ba tey ñetteel ba mooy di tooñ waa lislaam tooñ moom baaxut day mooy tooñ waa lislaam ku bokkul ci waa lislaam sax ëpp naa tooñ rawante na ku bokk ci waa lislaam. di ko ñeenteel nag mooy ñàkk topp su ñaari waajur waaw ñàkk topp ñaari waajur dana waral rekki gëm. wa fil xadis nekk na ci hadis manub tuliya koo xam ne toof na ko bi shay'in ci dara min haadihi l banaati ci yi lay doomi jigéen fa ahsanate mu rafetal ilayhinna jëm ci ñoom kun na kon ñu nekk sitran di sutura loxoo ñee ko minan naari ci sawara. mu ne hadis ba nee na ku yàlla dénk ay doom yu jigéen nga toppatoo leen bu baax a baax yàlla faye la musal la ci sawara. xam nga ñoom dañ daa jur di ko suul ak yu mel di demee noonu ci bi lislaam ñëwagut loolu nag moo tax yonent bi dénkaan na ba tàyyi ku am doom bu jigéen nga fonk ko te toppatoo ko. ba fii nekk na ci addis ay doon ba tey mu ne man kaanat ku nekk lafoo di ko ñeel salaasu banaatin ñetti doom yu jigéen fa anfaqate mu dundule alayhinna ci ñoom wa addabahunna te mu yara leen aw jaba kon saxalal allahu yàlla lafoo ñeel ko aljannata ajjana
illa an yaamala ndare bu dafa jëf xamalan jëf laa yuxfaru defu ko jéggale te innahu naka moom yuxfaru def na ko jéggal la ñeel ko maxa tawbati ànd ak tuub ga wa kullu zambin bépp bàkkaar rek fa innahu naka moom laa yuxlidu du beelal saaxibahu boroomam finnaari ci sawara illa in kaana ndara dem nekk na min kufrin di ak kéefar aw bid'atin wala bidaa wa amma man daal ka nga xam ne zalama tooñ na alxibaada jaam ña fa innahu naka tooñam googee yooju bu dana waral annaara safara walakin waaye laa yuxlidu du beelal fiihaa ci sawara mën na it walakin waaye laa yaxludu du beel moom ke tooñ jaam ñi mu ci bopp du beel fiihaa ci sawara ida nadima ndéem réccu na wa taabati mu tuub ilallahi jëm ci yàlla te wa ida radiya ndéem gërëm na allahu yàlla xanil xabdi walis jaam bi arda mu gërëm loo xusamaahu arda mu gërëm loo xusamaahu way xoloom ña xan walis ko yawmal qiyaamati ci bés penc ne ba tey addis ba nee na ku yàlla dénk ñett doom yu jigéen nga taxaw ci dundal leen ak yar leen yarub lislaam yàlla dal lay dugal àjjana yàlla mooy war lu dugal la àjjana lu may nag nga jëf-jëf joo xam ne moom day waral dem sawara te loolu mooy lu mel ni kéefër walbati ku weddi di ki murtad kooku moom faaw dana tuub loola ndax mboolem xeeti bàkkaar yi yépp des na ko jéggale ci tuub ak ci lu tuub waaw yàlla mën naa jékki-jékki jéggale ko mën naa bàyyi ba jàmm ba tuub mu door koo jéggal mboolem xeeti bàkkaar yépp ba mu des bokkaaleel yàlla moom ak kéefër la faaw tuub ga rek walbati ko wéetal ko génn ci kéefër gi dong mooy tax yàlla baale ko tooñ jaam yàlla yi nee na mën naa tax a dem sawara waaye du tax nag kooka sax ca sawara wa di wéy ak itam sax bu fekkee ne jaam bi yàlla da koo gërëm da koy fayal mboolem àq yam amee loon moroomi jaamam waaw maanaam jaam bu yàlla gërëm bu fekkee amee loon ay àq moroomi jaamam itam suñu boroom da koy fayal àq yi yépp seral xol yi ñu amee loon àq su bis pencee kamaaru yéen ñi ki net leefi xan anas si njëli ci anas radiyallahu anhu qaala mu ne baynama ana ba nga xamee ni man inda rasulillahi fa yonante bi yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaalisun aji toog laa daata yow min jëmi benn bés idra aytuhu am ti lu may ma gis ko yabaxaku muy ree xataa badat ba feeñ tanaayaahu ay bëñam tanaayaa dañ koy firee ay bëñ noonu rek bàyyi waaye ñaari bëñ yi nga xam ne ñoo seq ñaari bëñi kaw yi xam nga bu dee ci kaw day am ñaari bëñ yoo xam ne yu fes lay doon di ràññiku am ñaar njàkkaarloo moom ci suuf léegi bëñ yooyu nag benn bu nekk maanaam ñaari bëñ yooyu nag xam nga kenn ku nekk am na bu sës ci moom dox digganteem ak sell ba waaw bëñ bi nga xam ne moo dox diggante ñaari bëñ yu mag bi ak sell bi ci wet ku ne loolu la ñu tuddi as-siniyataan ci kaw ak ci suuf bi ko jam xoon nag muy ab tanaaya waxaalate wax xomar ne maa adxakaka lan moo la reeloo yaa rasulallahi yow yonante bi yàlla bi abi maa ngi lay jot ci sama baay anta yow wa ummi ak sama ndey xaala mu ne ko rajulaani ñaari waay mi ummati ci sama xeet wi jatayaa sukk nañu ñoom ñaar sukk ak seeni woom maanaam bayna yaday rabbil izzati ci diggante ñaari loxo yi borom tedd nga la xazza te dinaw jàll te mu màgg fa xaale te wax ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar ne yaa rabbi yow sama borom xul bi jàppal lii ñeel ma madlamati sama tooñaange gi min axi ci sama mbokk mii fa xaale te wax allahu yàlla la ñeel ko ne ko aati joxal axaaka sa mbokk mi madlamatahu tooñaangeem gi xaala mu ne yaa rabbi yow sama borom lam yabqa desatut min xasanaati ci sama yiw shay'un dara xaala wax allahu yàlla li taali bi ñeel aji sàkku ji ne ko kayfa tasnahu naka ngay def ilayhi jëm ci moom lam yabqa desatut min xasanaati yi ci ay yiwam shay'un dara xaala mu ne ko yaa rabbi yow sama borom li yaxmil na yanu min awzaari ci samay bàkkaar xan yi walis ma mu ne jële nañ ci anas mu ne damaa toogoon fi yonante bi benn bis mu jekki-jekki di ree Omar ne ko waaw lu lay reeloo yow ku baax ki mu ne ko xanaa am na ñaari waay ci sama xeetu yoo xam ne bu ëllëgee dañuy sukk ci
kanam yàlla kenn ki ne yàlla kii damaa tooñ na ma jox sama àq ji su borom ne ki tooñ wax na dëgg waaye jox ko àqam ji mu nekk waaye man de seetuma wenn yiwu ma koy jox maanaam bu waa ji ne su borom bu waa ji ne ma fay sama àq ji waa ji ne man de sama lu baax moom jeex na takk suñu borom ne waaw yow mi fayu ko la jox sa àq nooy def ndaga mu amut yiwu bu mu la jox yiwum yëpp jeex na nooy def mu ne ko saa borom na ma gàddul ci saa bakkaar yi bu ma yennulee saa bakkaar yi rek mu mel ne jox na ma yiw yonente bi nettalee ba ak si foofu nag fa faadat te sottiku xay naa rasulillahi ñaari bët yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su ma xaal topp mu ne inna dalika al yawma naka boobale bis yawmun ab bis la azimun bi aji màgg yaxtaaju dana aajowoo annaasu nit ñi ilaa an tuxmala jëm ci bu dee fi yenu xan walis ñoom awsaaruhum seeni bakkaar yonente bi nettalee ba ak si foofu daa jékki-jékki bët yu sotti ko ay rongooñ ndax bari yërmande mu ne cey bis boobee day mett na lool te tiis ndax nit day dema dem ba ku ko mënta jox yu itam boo ko mënee gàddul bàkkaaram rek mu doy ko mu sant maanaam ko ameel kenn àq te mënoo ko jox yu itam boo ko mënee gàddul sa bàkkaar yi mu gàddu rek mu sant wala yonente bi xam ne kon bis ba tàng na metti na tax mu daal di jooy fa qaalate wax allahu yàlla li taalibi ñeel aji sàkku ji àq ne ko irfa yëkkatil rësaka sa bopp fanzur te nga xool aljinaana ajjana ya fa rafaxa mu yëkkati rasahu bopp fa qaala mu ne yaa rabbi yow sama borom araadana gis mada ina ay dëkk min fiddatin ci xaalis murtafihatin bi aji yëkkatiku boo ko defee murtafihatan yi aji yëkkatiku mu dellu ci mada ina ay dëkk wa qusooran ak ay pale min zahabin ci wurus mu kal latan yi duñ peege boo ko delloo ci xusooran du lu ci wurus lu suma xaal topp mu wax ne waaw li ay nabiin ana ban yonente la ñeel haasihi yi la kër aw li ay siddiqin wala ana ban dëggalaakoon la ñeel haasihi yi la kër aw li ay shahidin wala ban aji dee ci jihaar la ñeel haasihi yi la kër xaala suñu borom ne ko rek li man ñeel képp koo xam ne ata joxe na asamana njëgg xaala mu ne ko yaa rabbi yow sama borom man yamliku ana koy moom tamanaxaa seen njëkk xaala mu ne ko anta yow tamliku da nga moom tamanaxaa seen njëkk xaala mu ne ko maa huwa ana luy moom xaala mu ne ko xafuuka sag baal an axika walis sa mbokk mi le xaala mu daal di ne yaa rabbi yow sama borom inni naka man xat xafawtu jéggal naa muy baal naa an walis ko xaala wax moom yàlla xasa tedd na way jàll te mu màgg ne ko xosi jàppal bi yeddi axika ci loxol sa mbokk mi faddu xulaa te ngeen bokk dugg aljannata aljana suma xaala topp daal di wax rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ittaqoo na ngeen ragal allah yàlla wa aslihoo te ngeen defar taata baynikum jëm seen diggante maanaam daal li nekk seen diggante fa inna allah naka yàlla yuslihu dana defare baynal muminina diggante way gëm ñi fa fil islaahi ci defar ga bayna naas diggante nit ñi wal xa fi ak baal xan fu molis nit ñi wir jaale def yaakaare xafullaahi njëgalu yàlla maanaam bi nga xamee ne ki ñu tooñ daa dogul rek ci ki ko tooñ fay ko doon sax da koy gàddul ci ay bàkkaaram itam baax na suñu borom dane ki ñu tooñ waaw tega téenal xool ci kaw mu daal téen gis ay kër yu rafet ci àjjana yoo xam ne daal ay dëkk ak ay palais yoo xam ne daal ñu ngi ko liggéeyee wurus ak xaalis yoo xam ne daal yéem na ko lool mu daal ne waaw man li ma séen moom ku ko war a moom waay xanaa jaamul yàlla bu mag a mag day moo ko war a moom xanaa ab yonante moo ko war a moom mbaa ku dee ci jihaar mbaa koo xam dafa nekkoon siddiq daraja ji mag jooju nga xam ne mooy daraja siddiq ab dëggalaa kon mel ne li Aboubacar amee woon daraja Aboubacar xanaa ku mel nii moo war a moom wakkar yi waay di laajte ba xam waaw ku war a moom ci ñii suñu borom ne ko xanaa ku joxe seen njëg rek day jaay dong de mu ne ko lii de xanaa kenn amul njëgam ana ko am njëgam suñu borom ne ko yow mii koy am nga njëgam mu ne ko luy njëg gi mu ne ko xanaa nga baal sa mbokk mii rek mu ne kon baal naa ko bi mu ne baal naa ko suñu borom ne ko jàppal ci loxol sa mbokk mii ngeen bokk dem àjjana mu yéen ñaan ñëpp dem leen àjjana yonente bi nettalee loolu nag mu ne na ngeen ragal yàlla
tey defar seen diggante dara bañ caa sikk ndax yàlla dafa bëgg jullit ñi defaroo te sax defar diggante nit ñi ak bañ leen a topp dara day tax yàlla jéggal la baal la te gërëm la boole ja qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man kaana ku nekk fii baytihi ci ab néegam yatimun ab jirim rahimahu kon yërëm ko allahu yàlla wa aanahu te mu dimbale ko wal baytu ne ba ëllësi ba nga xam ne fii nekk na ci moom albanaatu ay doom yu jigéen yoon silu day wàcce allahu yàlla alayhi ci moom kulla laylatin ci képp guddi isnatay ashrata fukk ak ñaar rahmatan ci yërmande ne yonente bi nee na ak kër wala néeg bu ci ab jirim nekkee rek faaw yàlla yërëm borom kër ga dimbali ko itam bu baax a baax ndax jirim boobee muy war di ko toppatoo ba tey nag yépp kër goo xam ne mbaa bépp ne boo xam ne ay doom yu jigéen a nga fa ay xale yu jigéen a nga fa suñu borom day wàccee ci kër googee bis bu nekk fukki yërmandeeg yaar faslu li ak dog la fii zikri ma ci tudd la nga xam ne yalqaa dana taseeg moom almuminu aji gëm ja inda qabdi ruuxihi fa nga bu ruuxam nga day bëgg a wax li nga xam ne jullit bi bu dee faatu bañ nga bu ruuxam loolu lay gis loolu lay taseel wa fii bushral ka'ib nekk na ci bushral ka'ib lil imaami as-Suyuti yi ñeel al imaami Suyuti yi maa loo xam ne lafzuhu baatam bu moo di axraja génne na ahmadu wa abu daawuda wal xaakimu wal bayhaqiyu wa xayruhum ak dul ñoom xanil bara ibni xaasibin jële ci bara ibni xaasib radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala waxoon na ne innal xabd naka jàmb almuminu bay aji gëm ida kaana dem nekk na fin qitaahin ci ak dogu min dunya ci àdduna wa iqbaalin akuk dëgmal ilal axirati jëm alaxira nasalat wàcc alayhi ci moom malaikatun ay malaaka biyadul wujoohi ñu dee weex ay kanam te ànd na wujoohahum daanaka seeni kanam sumoosun ay jant la wa maahum te ànd naag ñoom ak faanul ay càngaay min ak faanil jannati yu bokk ci càngaay ajana wa xanootul ak gët min xanootil jannati gu bokk ci gëttu ajana fa yajlisoon te ñu toog min fu ci moom maddal basari dayob gis su ma yejjiw topp dana dikk malakul mawti malaakam deema fa yajlisu te muy toog xindara si fa boppam ba fa yaqul te muy wax ne yaa ayyatuha nafsu yow bakkan bi ak tayyibatu bi aji tey uxruji génnal ila maxfiratin jëm ci njëggal minallahi gu tukkee ci yàlla wa ridwaan ak ngërëm fa taxruju te muy génn moom ruuga wa tasiilu te muy yol te muy mel ne lu sottiku min nafsihi bàyyi ko ci jëmmam ja kama yaxruju ni ci génn rek alqatru taw ba min asamaay bàyyi ko ci asamaan wa in kuntum ak doon te nekkoon ngeen taraw na di gis xayra zalika lu dul loolee mu ne wax ne yonent bi nee na ki gëm yàlla bu tolloo ci di génn àdduna jëm alaxira te am ay malaaka yu wàcc yu rafeti kanam weex tàll rafeti kanam lool seeni kanam mel ni ay jant dañuy wàcc ëndaali nag ay càngaay yu bokk ci càngaayu ajjana ak gëtt gu bokk ci gëttug ajjana su ko defee ñu toog nag dànd ko lu toll ne xoolub gis lu toll ne soriwaayu ab gis ñu koy toog dànd ko fee ñoom malaaka yooyu bàyyi ko ca suñu borom te indi càngaayu ajjana yeeg gëtt gi su ko defee malaakam dee mi nag mooy ñëw moom toog fa bopp waa ji maanaam ki gëm yàlla kooku le daal di ko ne yow bakkan bu tey bi yow roogu sell gi génnal ci yaram wii dem ci njëgalu yàlla ak ngërëmam su boobaa roogi daal di génn gu jàpp ndey jàpp di mel na rek waame wu ne soteet fi saasay saasa noonu la roogi génne ci jàpp di lool donte sax nee na da ngeen di gis mën naa wuuteeg loola tutee rek noonu dong lay jàpp ndee waaw la ngeen di gis ci seen gis gisu bët mën naa mu nuru ay jafe-jafe yooyu waaye nee na nii dong lay jàpp ndee bu dee jaam bu baax bu yàlla gërëm fay axuduha tem koy jël moom malaakam dee mi fa isa axasaha ndéem jël na rooga rek lam yadda xooxaa duñu ko bàyyi tarfata xëy ni lu toll ni xefut bët fi yadihi ci loxoom xataa yu axusuha ba danañu ko jël
fa yajxaluha te ñu koy def fii tilkal akfaani ci yooyale càngaay wa fii dalikal xanooti ak ci googale gët wa yaxruju tey génne min xaa tukkee ca moom riixul miski xet gu mel ni xetu misk fa yasxadoon te ñuy yéeg bihaa ak roogoogee la bihaa ak bakkan boobee ila samaay jëm asamaan nee na su malaakam dee mi toogee fi bopp bi nag ba ruugi génn gu yomb googu malaaka ya toogoon fee di dànd te yore càngaay yaag wet ko leen ja ñooy daal di fabe ruuga ci loxol malakul mooti daal koy ëmb ci càngaay yooyu ak gëtt googee ko defee gëtt ko ci xeeñ xet ko ci xeeñ day neex lool ñu daal di yéeg ak moom yóbbu ko asamaan ñoom malaaka yi daal di yéeg ak ruuga yóbbu ko asamaan qaala wax annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala yamurroona duñu romb ila mala in jëm ci am mbooloo minal malaayika ci malaayika yi minal malaayiki illaa wa qaaloo na rek ñu wax ne ma haada ruuhu lan mooy gile ruuhu ak tayibu gi aji tey fa yaquluun nañu wax ñoom malaaka yi ne haada lii day ruuhu fulaanin ruuhu diw la ibni fulaanin may doomi diw bi ahsani asmaa'ihi jaare ko ci gën jaa rafet toom allasi tur nga xam ne kaanu nekkoon nañu yu sàmmoonaxoo di ko tudde ci duniyaa ci àdduna xataa yantaxoo ba ñu egg bihaa ak bakkan ba wala xataa yantaxoo ba ñu egg bihi ak ruuga ila samaay jëm ci asamaan sa ak duniyaa si gën a jege àdduna fa yastaftihoona te ñuy ubbilu laxoo ñeel ko fa yuftaxu te dee fi ubbi laxum ñeel leen fa yushayyihuhu te koy gunge min kulli samaan ci sépp asamaan muqarrabuha malaakaam yañ jegeñal yàlla illa samaay ba ci asamaan sa allati sa nga xam ne tali dana topp soosee illa samaay ba ci asamaan sa allati sa nga xam ne taliha dana topp soosee xataa yan taxaw ba ñu egg bi ak moom illa samaay jëm ci asamaan sa as saabixat say ak juróom-ñaareel fa yunaadi tey woote munaadin aji woote min xibalillaahi tukkee ci wàllu yàlla taxalaa kawe na ñu ukkutuboo bind leen kitaaba xabdi téere sama jaam bi fi illiyina ci illiyina waru dooxu te ngeen delloo ko il ardu jëm ci suuf qaala taala suñu borom nee na min haa ci suuf xalaqnaakum lan leen bindee lan leen sàkke wa fiihaa te ci suuf nu'iidukum lan leen di delloo wa min haa te ci suuf nuxrijukum lan leen di génne taaratan aw yoon uxraa weneen waaw yonente bi nee na malaaka yërmande yooyee bu ñu fabee ruuxu ku gëm yàlla ki ëmb ko ci jàngaayu àjjana yooyee ak lat ko leen joojee dañu daal di yéeg ak moom jëm asamaan su ko defee nag bu ñu rombee am mbooloo ci malaaka yi mbooloo may romb ñooy laajte naa waaw gi ruux gu sell ku ruuxu kum doon waay gi ruux gu sell ruuxu kan la waay ñoom ñi yor ruu gi daal di ne kii day ruuxu diw mi doomi diw la daal jaar ci turam ba nga xam ne moo gën a rafet ci turuñ ko daan wooyee ci àdduna daal di jaar ci tur ba gën a rafet ci tur lañ ko daan wooyee ci àdduna moom ku gëm yàlla koogee ko defee ñu yéeg ak moom nag ba àgg ci asamaan su njëkk si mooy asamaan si gën a jege àdduna daal di sàkku ñu ubbil leen malaaka yi xam nga roogi lañ yor bëgg a yéeg ak moom dañuy sàkku ñu ubbil leen bi àggee ci asamaan su njëkk si su ko defee ñu ubbil leen su ko defee malaaka yu baax ya nekkoon foofee dañuy ànd ñoom di gunge wàllu roogi gunge leen ñoom ñi ko yor ba ci asamaan su ci suuf ñu door a wàññi ko noonu la ñuy jàppoo asamaan suñ toll rek ña fa toll ci ay malaaka yu jege yàlla ànd ñoom di gunge roogu sell googee ba ci asamaan juróom-ñaareel foofee nag buñu àggee ci asamaan juróom-ñaareel la suñu borom di joxe ndigal ne yóbbu leen jëfum ji baax ji bind ko ci xelli yéna te la ñuy mooy carnet bu mag ba nga xam ne te la ñuy booleem jëfi ñu baax ñi ci jaami yàlla yi kon yóbbu leen téereb jëfum ñu def ko foofa ba noppi nag ngeen delloo roogi ca suuf mooy ngeen delloo ko ca suuf ndax dañoo war a laaj jëmm ji ca bàmmeel ba su borom nag moo wax ne ci suuf laa leen sàkke bu ngeen faatoo ci laa leen di delloo moo leen dekkal ci suuf laa leen di génneewaat fa yarudduuna te ñuy delloo ruuxam nga ilaa jasadihi jëm ci yaramam wa fa yatiihi te koy dikkal malakaani yaari malaaka mahibaani ñu di ñu ragal mooy ñu ragal
maanaam ñaari malaaka yu raglu yoo xam ne seen mbokki malaaka yi sax dañ leen ragal ni ko daan dégg naka jekk fa yujlisaanihi tañ koy dig fa yaqoolaani te ñuy wax la ñeel ko naa ko man rabbuka ana koy sa borom fa yaqoolu te muy wax ne rabbi sama borom day allahu mooy yàlla fa yaqoolaani te ñuy wax la ñeel ko ne ko maa diinu ko luy sa diine fa yaqoolu te muy wax ne diini sama diine al islaamu moo di lislaam al islaamu mooy lislaam fa yaqulaan te ñu wax la ñeel ko ne ko maa taqoolu ana loo wax nag fii haada rajuli ci jëlewaay allasi ji nga xam ne buxi sa yónnee foon na ko fiikum ci yéen fa yaqul dana wax ne huwa moom rasulullahi yonente bi yàlla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa yaqulaan te ñu wax la ñeel ko ne ko maa xamal ko luy sa jëf xaala mu ne qaratu jàngoon naa kitaaballahi téere bi yàlla bi wa amantu te ma gëm bi ci moom wa saddaqtu te ma dëggal bi ci moom waaw nee na bu suñ borom ne delloo leen roog yi ca suuf malaaka yi dañu wàññi ku indiwaat roog yi delloo ko ci yaram wax ngir malaaka yi mën koo laaj su ko defee yaari malaaka yu wegu dal di ñëw dik jëmm ji ba mu toog dañ koy laaj nag mooy dañ koy wax ne ko waaw kuy sa borom su ko defee ndegam ku gëm yàlla la mu daal ne yàlla day mooy sama borom ñu ne ko diine joo nekkoon ne man day diine lislaam laa doon jaamoo yàlla ñu ne ko waaw loo wax ci kii nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci yéen te mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne moom day gëmoon naa ne ndawul yàlla gëm naa ne yàllaa ko yónni loolu laa jàppoon di ko topp ngir yàlla ñu ne ko waaw loo doon jëf mu ne xanaa jàng alquran ji mu indi gëm ne yàllaa ko wax te doon ko jëfe kem sama kàttan su boobaa nag fayu naa di dana woote arabu buur ba mi ne samaay tukkee ci asamaan ni an eey sadaqa dëggal na abdi sama jaam bi fa fasho na ngeen laltaayal la ñeel ko firashan ab laltaay minal jannati bu tukkee àjjana wa albisuuhu te ngeen solal ko libaasan ay yére minal jannati yu bàyyi ko ci àjjana waftaxoo te ngeen ubbi la ñeel ko baabul ab bunt minal jannati ci àjjana fa yatihi te koy dikkal riihuhaa ngelawal àjjana muy xetuk àjjana watiibuhaa aku gëttam xam nga ne fa yatihi te koy dikkal riihuhaa ngelawal àjjana watiibuhaa ak gëttam ga wa yuf saxu te dee fi yaatal la ñeel ko fi xabrihi ci bàmmeelam maddal basari dayob gis ay li mu ci namm basarihi dayob gisam ba wa yatihi te koy dikkal rajulun waay xasanul wajhi bi aji rafet kanam wa xasanul siyaabi te aji rafet ay yére tayyibur rihi tey aji tey xet fa yaqul dana wax ne ko basharaka bégal na la rabbuka sa borom bi haza ci lii haza lii yow mu ko mooy sa bis ba ëllësi ba nga xam ne kunta nekkoon nga tuuxadu defi la ko dikk fa yaqul dana wax la ñeel ko ne ko man anta ana ko yow yarxamu ko yàlla na la doolee yërëm allahu yàlla man kat maa raaytu musuma gis fi dunya ci àdduna ahsana ku gën a rafet min ko ci yow wacc xen ci kanam fa yaqul dana wax ne ana man xamalu ko maay sa jëf ja as-saalihu ji aji yow fa yaqul te muy wax moom jaam bi ne yaa rabbi yow sama boroom aqim yàlla na nga taxawal as-saaxata bis penc xataa arjiha ba ma dellu ilaa ahli jëm ci sama ñoñ wa daar yi ak sama kër hakaza nit ñi la ñëwee ci bushral ka'ibi bi liqaa'il mawla al habibi ci téere bi tudd noonu mu ne gannaaw laaj nañ ko moom gëm yàlla ki ca bàmmeel mu tontu la mu war a tontu day am kàddu gu bàyyi ko ci asamaan ne sama jaam boobu de li wax dëgg la wutal leen ko ab laltaay bu bàyyi ko ci àjjana lalal ko ko solal ko ay yére yu bàyyi ko ci àjjana ubbil ko bunt ci àjjana boo xam ne ngelawal àjjana la ak xet gu neex ga da cay bàyyi ko di ñëw ci moom te ngeen yaatal bàmmeel bi ba fa bëtam yam suñ ko defalee loolu nag dana am jëmm ju rafet yére lool neexet lool ñu taxaw ci kanamam ne ko yow day santal bisi bii la sa borom doon nege ak xéewal gii mu ne ko waaw yow ku rafet kii man de ma bu ma su ku gëm yàlla ki ne jëmm ju rafet joojee mu gis ca bàmmeel ba man day musuma gis kenn ko rafet na yow kanam mu ne ko man di xamoon waaye maay jëf ju baax ja nga daan jëf ba nga nekkee àdduna su ko defee nag moom ku gëm yàlla ki di daal di bëgg bis penc ci taxaw ba mu gisanteeg waa këram dugg ci këram
mu daal ne saa borom ay waaye taxawal bis penc ba dellu ci samay mbokk ak sama waa kër ñen noonu lañ ko indee ci bushral kaib bi liqaa'il mawlal habib loolu turu téere la wa zaada yokk na fi shajarati yaqin ci shajarati yaqin maa loo xam ne la zuhoo baatam mooy lii mooy xaala alayhi salaam wa in kaana ndéem nekk na nag kaafiran di ab yéefar ida xadarahoo ndéem teewal na ko almawtu dee nasat wàcc alayhi ci moom malaikatul ay malaaka waxoote moom fin xitaax yi nekk na ci ak dogu mu ne dunya tukkee ci àdduna wa iqbaalin akuk dëgmal ilal axira jëm alaxira wa maahum te ànd naag ñoom malaaka yooyee libaasun ak col maanaam koddaay minal xazaabi ci mbugal fa yajlisoona te ñuy toog bàyyi leen ci fu sori min fu ci moom xataa yeji aba dikk malakul mawti malaakam deene fa yajlis te muy toog inda rasi fa boppam fa yaqul te muy wax ne ay yatuha nafsu yow bakkan bi alxabiisatu bi aji bon uxruji génnal ila suxtillaahi jëm ci merum yàlla xaala nee na fa tafarraqa tey teqalikoo tey tasaaroo ruuxam nga fi jasadihi ci yaramam wa fa yuxraju te dee fi génne ruuxam nga min jasadihi ci yaramam wa kama yustaxraju ni ki dee fi génne alwasaxu ab teef dina suufi ci ngënal almablooli ba di buñ tooyal fa ida xaraja neem génn ruuxam nga laanahu rabbu ko allahu yàlla wa kullu shay'in ak mépp mbir maa mu man di doon bayna samaa ci diggante asamaan wal ardi ak suuf wa yasmahu te koy dégg kullu shay'in mépp mbir lépp li dara illa saqaleen dara ñaari di ci bopp yi ak saqal